xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bii di Buzz 221 HD kii di Guy Marius Sagna yaa ko personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal bokk ci député yu parti bii di Pastef ci biir assemblée nationale ci li ñu war a daal di déglu 5 ministres yi bokkoon ci régime président Macky Sall ci haute cour de justice ci réew mi di Sénégal. kookee yëkkati na ci ay kàddu daal di xamal sénégalais yi que ne lu ñuy sàcc argent du contribuable maanaam xaalis bi nga xam ne sénégalais yëpp ñoom ñoo ko daal di bokk fii la war a daal di jaaree dakk ba faw te ne si li ni mel moo ngi ciy artuwaale ñi nga xam ne dañoo daal di bokk ci régime bu bees bi. si li ni mel kii di Guy Marius Sagna ne depuis 1960 lu ñu nemmeeku moom mooy que ne système bi nga xam ne moom lañ fi daal di teg. ngir mu daal di contrôler xaalis bi nga xam ne sénégalais yëpp ñoom ñoo ko daal di bokk ne système boobee du système bu baax ndax ne ay fonctionnaires ñoom ñooy comploter ànd ak ay ministre de la république di jël alal bi nga xam ne sénégalais yëpp ñoom ñoo ko daal di bokk di ko daal di lekk. ne ngir li ni mel daal di dakk nag dañoo war a daal di ñagaat système bi daal di fexe ba 1 franc bi nga xam ne képp ku ko daal di jël ci xaalis bi nga xam ne sénégalais yi ñoom ñoo ko daal di bokk ñu daal di lay téye daal di lay tëj ci kaso bi. mais si li ni mel nag moo ngi ciy soññ bu baax Abass Fall mi nga xam ne moom mooy ministre de l'emploi et du travail waaye tamit daal di nekk ministre chargé des relations avec les institutions ngir mu daal di fexe ñu daal di amal réforme yooyee ñu daal di koy adopté biir assemblée nationale. mais tamit lu leer ba am moom mooy que ne képp ku daal di nekk ci régime président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di fii amal naka sudut noonu ne kookee niñ la na ma toppee moom mooy gën a tar sax ni ñuy toppee ñi nga xam ne ñoom ñoo bokk ci régime président Macky Sall te ñu daal di ciy convoqué ñu tolloog 5 si ñoom ñu war a daal di taxaw ci haute cour de justice daal di layoo ci alalu askan bi nga xam ne ñëpp ñoom ñoo ko daal di bokk ñoom ñu jëloon ko foog ne ñoom ñoo ko moom daal dina koy tuŋaam. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.